politique lañ koy tàmbalee ak Barthélémy Diaz bi nga xamee ne kon moom yëkkati na loxoom ne day daggan ngir nekk président bu assemblée nationale loolee nag ñu jàpp installation assemblée bi ak député yu bees yi niki suba ci altine bi bu 10 heures jotee député maire bu Ndakaaru tey la ko xamle ci ab conférence de presse mu yokk ci ne moom mooy profil bi gën a baax ci coalition Yewwi Askan Wi ngir jiite li nga xamee ne mooy assemblée nationale bi mooy ñetteelu candidature bu nga xamee ne ñoo ngi koy nemmeeku ci biir intercoalition Yewwi Askan Wi ak wàllu gannaaw candidature yu Ahmed Aïdara ak Lamine Thiam muy ñetteelu candidat bi nga xamee ne kon nemmeeku nañ ko muy Barthélémy Dias